Théâtre point TV ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen wax nag ñu ngi fii ci Pikine am bis bu mag bu ñuy wàcc muy le 15 ak kan ñi ngi production ñu seet si fi nag benn champion un très grand champion espoir Pikine muy Boy Jules nag war a bëre ak Mame Mor doomu Fass tey nag ñu ñëw xool nan lay préparé lambam ak bis bi parce que yàggatul dara ay suñuy dem ma xool mbër mi xool champion bi nu muy waajee mais ma fi yaa bu wóor baa ngi nii de gars maa ngi di siyaare sama copain mbër naka la gaan lépp jàmm naka door gaan mbër yaa ngi toog ak gaan waaw gis nga ñoo ngi nii de di waajal waaw pare nañ waaw bis bi yàggatul de lay wax waa Pikine waaw waa Pikine dama leen di woo rek ñu ñëw jàpp ci ñaan yàlla may ñu ndaw gars nag bëgg nañu xool état de forme ñu dugg si biir waaw ba tey mën na nekk ay ca mbër mbokk yi waxoon nañ leen ko fii rek lay xewee sur la Grand Théâtre point TV jóge nañ Pikine léegi ñu ngi fii ci Fass seet si nag doomu Fass Mbao bi nga xam ne nii moom mooy Mame Mor ñi ngi production su xewlee dafay neex su xewlee dafay bari doole ba tax na gis ngeen xale yi li nga xam ne nii tey jii nii ñu ngi koy waajalee bis bi tey nag dañoo ñëw léegi nii pour xool ci Mame Mor doomu Fass jóge nañ ci Boy Jules gis ngeen li nga xam ne nii wax na ko gis ngeen li nga xam ne nii préparé na ko dañuy ñëw léegi wan leen préparation ki nga xam ne nii moom mooy Mame Mor doomu Fass ay ca ñuy dem sama gaañe mbër naka la yaa ngi waajal. ñu ngi waajal baay yaa baa ngi nii. waaw gis nga. cum Bamba ngi. bu soo xam sama rakk la Bamba saa sa rakk la. bu soo xam loolu non yow moom bala ngaa nuyu faa nga tàggu mbaar. liñ daan toppe doomi gar mi yaa ngi ci yow. Mame Mor xarwaar gaynde gu waay su gaynde gu mag yuuxoo gaynde gu ndaw yuuxoo am lu mu jàng lu mu doon ci ay maamam. gis naa la liggéey bi métti na intense liggéey vivacité loo nar ci combat bi. waaw li ma war rek muy daan moom rek moom war moom laa nar ci combat bi ci kàttanu yàlla. ñu gis yéen ñaar seen combat coow li bari na xas-xas loo bi ci groupe WhatsApp ñi nga production la dooree loolu lan laa. waaw xam nga moom li war a taxaw rek waaw amaana foofu la mënoon jaaree pour taxaw ci wax jooju amaana yàlla dogal na mu taxaw kon daal wax amatoon liggéey moo am. di ñaan yàlla may ñu ndam. bis bi yàggatul yaa ngi koy wax léegi sa gars ñu ngi koy wax ne bor yu mu leen ameel moo bari bor boobu lan la. waaw man dama naan du bor sax ndax ñëwuma pour revanche dama ñëw ngir sama bopp pour daan Mame Mor te ci kàttanu yàlla dinaa ko daan incha allah. la Badou 100% découvert ñaari waajur di ñaanal suñu papa fu mu tëdd yàlla na gën ci moom yàlla na ko yàlla xaare àjjana firdawsi suñu yaay ji ñu fi dese yàlla na ko fi yàlla bàyyi. di nuyu waa Fass Mbao. mbër ñu gis nga daw cëpp rek ñàkk tey xeb mbër loo yëg fu mu toll nii. non sant yàlla rek waaw ñoo ngi yëg dooley xale quoi deretu xale mooy daw suñu yaram. combat bi coow li bari na yéen ñaar Mame Mor Boy Jules nee naa combat bi coow li si groupe WhatsApp ñi ngi production la tàmbalee yéen ñaar coow li bari nu mu demee noonu. waaw dëgg la lamb ji si groupe WhatsApp la taxawee ñi ngi production maa ngi nuyu waa ñi ngi production bi yëpp gaa yëpp xam nga ñu nekk si groupe bi mbër yëpp cat ba cat bégee ñëpp waaw coow li bari na combat maag Boy Jules loolu lamb la quoi lamb moo ko soxla waaw xale la may xale mu nekk si yoon ma nekk si yoon ñu bokk yoon bi lamb moo ñu boole combat bu neex la jaadu la. li ma si ñëwaat ci yow loolu mu lay def. waaw loolu dafa may motiver rek daf may gën a yokk jom waaw parce que sama doomu lay la daal mais nag ñëw ma ngir moom damaa ñëw ngir sama bopp
te ñaan yàlla yàlla may ma ndam. ku xam Mamor ci safara ku xam Mamor ci ambiance est-ce que attan nga loolu. safara ak ndox du laale am déet waaw yàlla baax na ba zone jaaxal fii mafia caw sa xiir la te caw sa xiir taw xam nga xamee nañ ko ci écurie Falaye Baldé nu mu demee noonu kan moo ci moom xiir bi. caw sa xiir ñoo ko moom ñun ñii moo tax ñu naan caw sa xiir ñoom pen ñoom pulo gars yi waaw ñii ñoo tax ñu naan caw sa xiir ñoom Assane caw sa xiir fii la soqeekoo yàgg na ëpp na 8 ans barke Serigne Fall. kon Ama dafa jël. dañoo sàcc xiir gi te dama koy nangu caw leen ko nang par benn. mais lan ngay mën a dénk say supporters parce que gis nañ ne li ngay entraîné war na mën a dal seen xel. waaw samay supporter moom man dama naan aw ma lu ma leen di dénk di leen wax parce que ñoom chaque jour ñooy gis seen mbër li muy daj xam nañ bu baax dama leen di woo rek ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax ci kàttanu yàlla le 15 yàlla may ma ndam ci kaw Mamor. mais nga jógee écurie Falaye Baldé duggaat écurie Falaye Baldé xanaa nga bëgg jeexal xale yi. non xëy na làmb moo ñu boole rek mais loolu du sama choix sax xëy na ñoo bokk yoon bi quoi mooy loolu di leen nuyu au passage waa écurie Falaye di ñaanal xam nga Jules Baldé Junior yàlla may ko wér waaw loolu ñoo ngi koy masawu quoi li ko dal noonu mën nañu dal ñun ñii mais xam nga ñoo ngi koy ñaanal mu tane ak jàmm ñëwaat si làmb jël place am ndax ku am avenir la si làmb. lu am solo la Jules Baldé Junior ñu ngi koy nuyu de passage du nuyu képp koo xam ne ni supporter am nga wala nga nekk mbokkam wala nga nekk am di jàmmam di ko ñaanal bon rétablissement champion ak ki nga xam ne nii moom mooy Jacob Baldé parce que waroon na bëre samedi ndog dal ko. Mamor mi ngi lay seetaan loo koy wax parce que nee na su bis baa am di nga bëri di nga xeex. waaw lu mu indi rek dina ko fi fekk ci kàttanu yàlla mbaax bu ko xeex taxee jóg bu ñëwee dina xeex bu ko bëree taxee jóg dina bëree ba maar ci kàttanu yàlla amee ñu ndam. mu mel ni yow contact bëri bi nga gën a privilégié parce que gis nañ sa kanam gi da ngaa contact ba kanam gi yëpp dagg loo def lii. waaw mais liggéey rek xam nga nit ki moom boo lekkee ci la la war waaw yow mi sa liggéey ngay def boo xëyee yaay dem xëy xam nga ñun bu ñu xëyee dañuy dem entraîné ci waaw suñu lu ñu war rek la ñu def waaw dëgg yàlla di ñaan yàlla ma ñu dem. neex parce que Mamor champion la te du maye dara du bàyyi dara yaa ngi dégg waaye nag amation ñun nga xam ne amuñu lu ñu maye. comprendre ko. ci bis doo ko may dara. xaw ma lu ma maye. lu ma ñëw jël. saa waay ñu laaj ko mu ne ku dàq bëre ku dàq xeex ku ëpp fit ku gën a sonn yàlla may ndam. waaw ku dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam ku dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam moom bu jàppee ni moom dàq bëre day nax boppam. ñu ngi lay xool nee na du la may dara. walaa jóge léegi nii nee na du la may dara. mbër ñaanuma la dara bu arbitre génnee suñu diggante nga xam ne jàmbaar nga dajal mbër bu arbitre sifflé nga xam ne yow. da ngay jàmbaaru rek kuy contact bu fit petit tigre Papis Karbala Modou Mbaye aman daw di nuyu njis kara bu ma fi yaa Maroc bi kara doole barki Serigne Bamba booy Jules bu taxee sa kanam ay reela lay def matul 1m80 sax matul 100 kilos kooku mënu ma jaaxal. soo xeexee mu duma la soo bëree mu daan looloo ma jaaxal nee naa ko ndax xam nga Mamor mu ne ma lijjantiwu ma ko sax. benn waayas laa koy def. slogan boo xam ne nag waa Pikine rawatina waa Falaye Baldé dañ koy wax ku dàq bëre ku dàq xeex ku ëpp doole ku gën a liggéey yàlla na la yàlla may ndam ndax Boy Jules day wax loolu. ci laa dëkk ku dàq bëre ku ëpp fit ku dàq xeex yàlla na la yàlla may ndam. wax ko mi ngi lay xool. ku gën a bëri wax yàlla na la yàlla may defet ku gën a bëri wax ku dàq xeex dàq bëre ëpp doole ëpp fit. kon yow da ngaa bëgg wax Mamor moo la gën a bëri wax. ah Mamor wax kat la wax rek la am ci làmb ji. Mamor wax la am ci làmb ji. loolu amul ci leneen yàlla baax na. nit bu ñëwul dama koy yenu ba si kaw dóor ko suuf waxuma la dama koy duma de dama ne la bu arbitre bi sifflé 1 minute bu ñëwul dama koy yenu ba si kaw dóor ko suuf. am na benn wax boo xam ne daf ma xaa yóbbante mu ne làmb ji ku gën a bëri wax yàlla nañ la daan. en tout cas man doomu géwal laa sama papa géwal la sama yaay géwal la su ma bëriwul wax damay tooñ man doomu géwal laa man doomu ndaanaan laa man géwal laa foo jaar ma bëri wax su ma waxul sama dara du faju di woo jolof yëpp sama ndijaay Malick Niang maa ngi koy woo si combat bi ak papa Daour papa Alpha Niang ak Birane Niang Birane. mais man leen daf maa jaaxal làmb ji préparation bi dañ lay woo ñëw jël si la xam nga daan woo kenn sa copain mbëri ñoo ñëw commencé entraîner rek fii fees dell nii mel na ni waa Fass dañoo bëgg làmb ji. mbooloo mooy doole ñun ay xale lañ dañoo liggéey si làmb dara ñoom mbapat ku mbapat toj fépp boo wootee gars yi dañuy ñëw ñii nii maa ngi ñoom ñooy toog suba ngoon ku dégg bëccëg. ñaar suñu tëjee barrière yi
arbitre wala woo ko waxtaan ak yéen li làmb nangu rek li làmb bañ su waa loo nar. waaw li ma warloo ak moom rek duma ko daan ko loolu rek la moom warloo ak moom seeku ma moom leneen. Boy Jules Mamor mën nga xaar duma. waaw yàlla baax na. nee naa leen fii lay xewee de sur la grand théâtre point tv dégg ngeen li nga xam ne nii moom la Boy Jules wax nee na ku ëpp fit ku dàq bëre ku dàq xeex ku gën a liggéey yàlla na la yàlla may ndama loolu nag slogan wu waa Pikine Fallaye la bis ba noo ko nar a waajee ak waa écurie ba. waaw waa écurie bi ñëpp pare nañ dëgg yàlla jàpp nañ ci bu baax a baax ku ci mel ni suñu papa Sir Bale. est-ce que nekkul bi yaa fay njëkk a génn bëre combat spécial. waaw ren maa koy ippi di ziar sunu papa Sir Bale bu baax a baax père gis nañu ngay taxawee ci affaire yi ñu ngi lay bëggee bu wér ñëpp ñu nekk ci écurie bi ñu ngi lay bëggee di gis ne xam nga di wax ne gis nañ taxawaay bu baax a baax di ñaanal yàlla Jacob Baldé yàlla fëgg boppam bu wér ak jàmm ci barke Cheikh Fall di sant sama waa écurie ñëpp gis nañ ni taxawee ci combat bi du ci war lépp dañ ko ci def baxan joxe baxan barki maam Cheikh Fall lañ koy joxe bañu ma ci dara ndam rek moo ma soxal te ci kàttanu yàlla ñu ko may. kon lamb ji lii nii nga gis ni famille la ñun ñii ñëpp ñoo far lu yendu si man day fanaan si ñoom lu ma dal dala ni metti ñoom tamit noonu kon su ma wootee day teew dañuy ñëw waaw mënoon nga sax fekk lu gën a garaaw lii mais amaana li nga ko programmé tey la waaw noonu la demee. mais est-ce que xam nga lamb ji fan la mën a yóbbu Mamor. waaw lamb ji waa lii sama buntu lamb la nag wax dëgg yàlla respecté naa lamb ji trop lamb ji nii. du niil. non ñëw ma sax pour ñun. faaw kenn daan. barki Cheikh Fall. looy wax waa Pikine bala per ngay lancer ses supporters. waaw waa Pikine dama leen di woo di leen wax non violence rek comme ni ñu ko daan defee xamee wuñu ci xeex ak xuloo maanaam daan la ñu bëri ñëw daan la ñu xamee noonu ñaan yàlla may ñu ndam ñu mobiliser bu baax a baax gars yëpp ñëw ñu dem jàpp Mamor daan ko ci kàttanu yàlla di woo ñëpp di sant waa Touba bu baax a baax waa Kër Soxna Yàlla si la Kër Soxna sëñ Modou Boussa Dieng di sant Baye Galas bu baax sëñ Modou xam nga sant soxna yàlla bu baax a baax di sant sëñ Talla Mbacke di sant Mbacke yi fa nekk ñëpp sëñ Abdou Lakaram maa ngi sant ñëpp sëñ Cheikh Fall Mbawor sëñ Saliou mu sëñ Modou Boussa Dieng sëñ Bob sëñ Modou Boussa Dieng maa ngi bëgg gërëm ñëpp sëñ Abdou Karim maa ngi koy char bu baax a baax di woo waa Afele bu baax di woo waa Mbal waa Lambaay ñëpp maa ngi woo ñëpp di sant sama gars yi toog ñoom Abdou ñoom Maxu ñoom Baye Sall boog sër bi xam nga ñoom laay mel ni sa doom lay waaw xam nga ay ñoom Serigne Mbaye ñoom Cheikh Mbaye ñëpp maa leen di sant bu baax a baax ku ci mel ni Jili ñoom bu ma duggee ci làmb wala ma am gëm-gëm ci làmb ñooñu la su ma amee firu toog fii ne damay daal Mamour Fass Jili la Fallou Diouf ñoom As Mbaye sama gars yi maa leen di gërëm bu baax a baax di santaat suma yaay di sant suma yaay bu baax di sant sama waa kër di woo ñëpp nag waaw ñu ñëw jàpp ci combat bi Papa Pro Wally Seck ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax ñu daan Mamour Fass ci kàttanu yàlla di sant Cheikh Ndigal Fall bu baax a baax di sant sëñ Cheikh Naa Fall bu bàyyi ndigal di santaale sëñ Cheikh Ndigal Fall bu baax mu mag mi sëñ Cheikh Naa Mbacke ñu leen di sant bu baax di woo maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam mu sëñ Sidi Alxuraan di ko sant bu baax a baax di sant sëñ Sidi Alxuraan bu baax di sant sëñ Abdoulaye mu sëñ Sidi Alxuraan bu baax a baax sëñ Abdoulaye mu sëñ Fall fàttewoon la Mbacke waaw ñu lay woo ci combat bi bu baax nga ñëw jàpp ci. Boy Jules xanaa oustaz la parce que fekk nañ la nga def kaala entraîné ba pare defaat kaala gi. damaa demoon màq waaw. alaaji Zil la ñuy wax. ngay dégg. dégg ngeen loolu moo nekkoon waxtaan bi nga xam ne nii amoon nañ ko ak champion bi waaye nag nee naa leen fii rek lay xewee sur la grand théâtre point tv daw leen gaaw ngeen abonné soo doon bëggee gis affaire yu doy waar jaa ngeen jëf. combat man maa ibbi porte yi gars yi am nañ combat ñoom Petit Tigre man maa ibbi porte yi maa war a ñëw jël caabi ji ibbi ko fobeere néeg ba mu set jox leen ne leen taal leen lamp yi kon man maa war a ñëw wane lu leer man xam naa lu topp sama ginnaaw. côté mobilisation ku xam Mamor xam ne day mobiliser combat bi lan la amateur yi mën a xaar ci yow ak promoteur bi. loolu tamit may woowaat waa Fass Mbao bi ma dëkk di leen wax ni ñu ñëw jàppale ma man doomu réew mi laa xam combat bi man maa gën a soxla ma ak samay mbokk ak samay am di jàmm daa am si lu ma jógee ñii naan baax na ñii naan tane na kon dama war a ñëw wane lu leer naa ñi maa ngi woo Xuuru Saw di woo Papa Cissé marché Kermer Papa Laman di woo Ahmed Seras di woo Ahmed Lo sama mag di woo Maam As bu Seras ak Papa Zora Père Zora maa ngi woo jolof-jolof yi
Papa Daour Baba Ndiaye Birane Niang maa ngi woo Omar Ndour ak Omar Bambara sama doomu nday ak Khalifa ak Maodo borom France Ahmed Gueye borom Italie di woo Lamine Mbaye suñu grand la dañoo nekkoon woon fii di bëre saa mu ngi si kaaw bi Lamine Mbaye ñu koy woo mu jàpp si combat bi ñu woo ñëpp képp ku ñu limul rek dañoo juum maire Ndofène maire Diamaguène Sicap Mbao ñu ngi koy woo di woo Sodolo sama mag si sa paccax di woo Loween yëpp man loolaa sant du ma ragal roi des arènes bi loola sant. roi des arènes loola sant loo nga. challenge bi loolu la sama gars yi Petit Papa Noël kan moo koy way fii sur la Grand Théâtre point TV nee naa leen ñoom ñaar su gars ñu bëree ba pare ku nekk dama lay tàllal micro li nga waxoon ndax def nga comme déet pare nag jox sa morom cadeau de Noël fii nag lay xewee sur la Grand Théâtre point TV Mamor lan ngay tàggoo. waaw li may tàggoo rek mooy woo ñi may jàppale si combat bi waaw ku ma limul rek dama laa fàtte di nuyu waa Gambia maa leen nuyu bu baax sama tante aji birima ak andi suntu ak waa koñ ba yëpp ñoom Gamou Gueye ñoom Mor Puno ñoom France équipe bu ma nekkoon dafa contacté dafa defee lépp maa leen nuyu di ñaanal Siteu ak Papa Sow combat bi la 15 ñu ñoo bokk benn jour bu ñuy bëre yàlla na leen yàlla may ndam di nuyu tamit waa koñu Kara Doole waa Mbëbës di leen woo si combat bi ñoom ñëpp waaw di woo Zënda Saliou maa lay woo si combat bi bu baax ak bébé ay ñoom lës almaami di nuyu jabaru Kara Doole Maguette Sow ak yaayam ñu baax lañ waaw di woo samay mbokk waa kër Cheikh Marouba Gueye yi di leen wax tàllal naa leen samay loxo combat bi maa bëgg ngeen ñaanal ma xam ne seen doom muy bëre le 15 mook Souleymane Thiam di si sàkku ñaan di woo waa Seras waa Fora di nuyu Ahmed Seras bu baax ak Moussa Ndoye Laxas ak Sidaat ak gars yi ma àndal nii ñoom landing ma fiyaa dóoru bi landing di la wax convoi bi xoolal 100 moto sax doyul waaw yaag see Omar waaw di nuyu alaaji Malick sama buteur bi mooy toog sama cumukaay ñoo dem final ñoom alaaji Malick maa ngi koy bëggee bu baax ak ñoom papa ñoom Toma Ndey Faatu gaa yëpp di nuyu Ndey Jaw ak Ndey Leena sama ñaari jabar yi xam nga di leen wax nekk leen si jàmm waaw jàmm daal moo gën leneen daal di nuyu kon Mamor daa mari Subane maa ngay woo si combat bi gisaguma ko ba léegi Mamor da nga am jabar kon non aw ma jabar mais sama ñaari jabar ci kër gi ñoom ñaar xam nga dañuy xëppante ay ndox quoi mooy loolu damaa bëgg ñu juboo nekk benn Ndey Jaw ak Ndey Leena xam nga ak Amet ak Njaga yëpp ñu nekk si jàmm quoi kër gi neex xam nga waaw noonu la demee daal. noonu la demee fii rek lay xewee sama gars yi sur la Grand Théâtre point TV noonu lay demee sama gaañ yi fii rek képp dong daw leen gaaw ngeen abonné soo leen bëggee gis lu doy waar Mamor nee na pareegul ba tey de. waaw maa ngi woo Petit Khoule doomu Modou Khoule di woo Modou Khoule si combat bi promoteur la day jaay ay terrain Ousseynou Khoule promoteur la day jaay ay terrain maa ngi woo si combat bi ak Mamor Khoule di woo Tane Fat Diallo jabaru Modou Khoule père Modou Khoule combat bi sa combat dama bëgg nga jàppale ma si jëndal ma ay bolok may ma xaalis ma def sama poos waaw di woo Seng borom boîte vocale Assane Fall borom Australie ak Aba Baye Fall bi dañu woo ñoom ñëpp ku ma limul rek dama juum baay. loolu moo nekkoon li nga xam ne nii ñaari mbër yëpp def nañ ko ñu doon waxtaan ak Mamor doomu Fass lamb ji nga xam ne nii moom moo war a am le 15 décembre incha allah ñu ngi production tëgg ko Boy Jules Mamor loolay lamb ji ñu yónni yàgg ndaxte yàgg bawul dara ak ba du 100% découverte maa leen di ko jox ngeen di ko encaissé nee naa leen luy daw moo neexal làbbali ay ñu dem.